بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ينبك غرف وكل جاء الحق وزهك الباطل إن الباطل كان زهوكا نانجلن النيو ديلن زيار ديلن جرسيني واتواي ديلن نيانال جام yal nañ ko yalla defal defale ko mbolam julliti yalla musul ñu musib ak bala ak mbolam julliti yeb di nuyu mbokk yi ma fekk ci buntu bi yeb ndax fekk na fi ay ojo yu bare waye buma ci naré buma naré top ojo yeb xamna bor fet bi la may fekk ngeen bal ma fami dama am khat khat ni dama am khat khat waxna dama yacci tu ñew deglu yenn ci ay audio way du may mëna dugg way jibril sen waxtan bi dafa xoromé dé waaw ndax ashhurul miladiya ndax dañ ko sip lolu moy laaj moy jib waaw wér yi ñuy conté ci calendrier grégorien ashhurul miladiya ndax dañ ko xaramal buñ ko xaramalé dé xeyna kuñ ci fay wér bu dé war nga ko mëna bay waw yaakar na dé waw japp calendrier nak convention la xam nga nit ñun suñu ñun julleti luñu gëna sonal nit ki luñu indi rek dañ ci bëgg wax même bu nekkul say spécialité japp calendrier convention la manam waxtane be djubo la lol dongo la wallah waaw samaati cheikh jibril lutax ma dugal aya bi moy aya 5 ci sourate yunus xam nga wer wi ak jant mi yalla len sakku yep yalla mo sakku wer sakku jant pour mom ñu mëna xam konté ak xam suñu bis yi yépp ci yoy yépp ci système de solaire bi la nekk horoscope pour ñu xam légui nak calendrier da fay nekk lo xam ni convention la mo xam bu chrétien la grégorien la mo xam hijriya la mo xam bu chinois la mo xam bu iranien la calendrier dafa nek convention légui nak julliti ci aduna yépp muharram lañu japp awwal muharram moy ra'su sana al-hijriya julliti yépp min masharik al ard wa magharibha wutewuñu ni calendrier hijriya ra'su sana al hijriya awwal muharram la legi nak ci tere yi da ngay fekk fofu wuté borom xam xam yi di ci wax lolu bo démé même ci calendrier grégorien da ngay fekk lu melni lolu waye iktirah lolu moy convention iktirah la fan lañ koy téyé ñi naan nañu téyé fi ñi ñaan nañu téyé fi far ñepp mengo ni légui fi lañ koy téyé calendrier lool la légui nak calendrier musulman mom lañu né shahrul qamari moy hijriya calendrier grégorien ci jant lañ ko japp moy shahru ash-shamsiyya motax ma dugal aya bu tedd wi nek ci sourate yunus nañu xol aya bu tedd bi yalla wax ci di ci sourate yunus aya 5 ba'da bismillahir rahmanir rahim huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara muniran wa qaddarahu manazila ya kana ta yoyu manazil yo yang koy jang ak borom xam xam bobu li ta'lamu adad as-sinina wal hisab yalla daf ko binde ci lañuy sukkondeko pour mëna def calendrier ñu am adadu sinina wal hisab wa ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq
يفصل الآيات لقوم يعلمون مُنْيَوْ وَحْنَانِ إِنَّ فِي خَلْقِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَمَا خَلَقَ اللَّهُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَّقُونَ كون دونك كالاندري غريغوريان بوبو جانت لا نيي كونتي كالاندري هجريا تي وير وي لا نيي سوكونديكو تي كونتي يويو ييب dafa bokku ci kemtaanu yalla bu mu jox doomi adama pour muhammad ad-sinin limu ati wal hisab ak konté legi ku konté fi janta ana lu ci sip yow mi ko contre buñ la fayé wèr bu dé nga dem jëli ko té lool lañ lay fay té ak US ou Arabie Saoudite bu doon fay wéru sanal hijriya légui sanal miladiya légui mom lañuy fayé ko légui Arabie Saoudite légui nak calendrier hijriya ñu koy compté ci wér lañuy sukkandé ko limu fan wér yi calendrier grégorien ñu ngi sukkandé ko ci compté limu fani jante bi fofu moy différence ñaare moy ñi ñu ngi ci sukonde ko ci juddu yenente yalla isa judam koku yenente yalla la donc bokku ñu ak ñom ci pass pass ci isa way ken mënul gëm l'islam te gëmulo yenente yalla isa wa yenente yalla isa du janvier sax lañu juddou ñom chrétien yi sax xamuñu kañ la juddou japp le 25 décembre convention la ci chrétien yi xamuñu kuñu juddou ñu japp ni légui ñu japp ci le 25 manam jortu la rek légui ñu né ku juddou le 25 wèr bi dé wagut at bi mënul changer légi ñu dem le 31 ñu def ko nouvel an c'est très important kon donc ñun suñu boss ñi naan bes bu yenente juddu lañu mëna té ñi naan dédét bu mu gadda yo lañu wara té ñi ñëw japp ñu né al muharram convention la deng bu boba julliti yépp ñu japp muharram lañu japp mais dontu lolou la da ngay gis borom xam xam yi wax ni fuñu japp ni du fofu waye fele lañu mëna japp waye lolou téewul julliti yépp ñu ngi japp awwalu muharram moy ra'su sana al-hijriya julliti wuté wuñu lolou waye gannaaw lolou grégorien bi ak li nga xamanteni moy hijriya bi amna yenen calendrier iranien amna ñu seeni calendrier iranien persi amnañu seen calendrier chinois yi amnañu seen calendrier yenen xéet yi han même calendrier orthodoxe chrétien yi orthodoxe amnañu seen calendrier dengeet kon donc que calendrier duul dara ludul convention ñun julliti buñu défé convention suñu calendrier ci convention lolu moy ra'su sanal hijriya moy muharram ñi japp ci juddu yenente yalla isa persi sen calendrier xawma ci lan lañu japp dengue te calendrier yoyu bobu persi ñu koy iran ñu koy jëfëndiko calendrier bobu ñom yaakarna iranien yi hijriya bi dañ koy utiliser ak ki sen gouvernement bi calendrier o moy calendrier seni ki bi calendrier juif tamit amna iranien sen gouvernement yakarna calendrier persi lañuy utiliser ci seni programme gouvernement manam seni liguey gouvernement ci lañu sukonde ko ci lola ci mbiru diine nak ñu teggu ci calendrier ki
su fekkente ni juum na ñu nekk Iran mën nañ ma gagant mais juif yi am nañu seeni calendrier ça c'est très important pour ñu xam ko donc bo ne bo waxé lolu nga cible lolu par exemple nit ki jël miram mu ne at bu bes bi mu indi dara nga cible ko té yow ya ngi liggéey bu wèr bu dé cible lo jël xaaliss ci wèr bobu da ngay nan wèr bi dé wagut est ce que wèr bi taxaw na est ce que ban wèr lañu nek encore wèru tubab sa sénégal ken réru ko ndax ci lañuy jëlé xaaliss lool mom ñepp ko xam ko défé même madarisul islamiyya ñu ngi sukondé ko ci loolu di fayéku madarisul islamiyya ñu ngi sukondé ko ci loolu di fayéku waaw lolu téwon fekkenté ni ñu ngi ci état islamique la ñu sukondé ko ci wër wélé ah dina don neex aka ñu néxon ñun julliti ñu jël sanal hijriya ñu sukondé ko ci loolu mais li tamit ñu sukondé ko ci amul luñ amul sip amul sip amul mbagnel wala kiko def bakar la wala leneen la convention pour ñu comprendre ko wa motax war nañ comprendre lolu bu baax ma ngi len di nuyu bu baax di len ziar di len jaajeefal allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad legi damay dal di dem di damay dal di deglo ojoy rek deglu borom xam xamik